laaya ji may junj noonu laaya ji nekk ci suratul kahfi la xam nga ne yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak yonent yàlla Xudar li tax ma ne yonent yàlla Xudar nekkul woon yonent officiellement waaye dafa nekk yonent boo xam ne mission yonent la doon dox looloo tax borom xam-xam tafsir yi ñu bari di itlaaq baatu yonent ci moom ñetti jëf yu rëy yim jëfoon ci mission bi mu àndoon ak Xudar da caa bokk mooy xale bi mu fekk rek mu toog mu rey ko fekk xale mu toog rek mu jël jaasim coor xale bi tee Muusa ne ko waaw aqatalta nafsan bi gayri nafsin laqad jita shay'an imra ndax da ngay rey bakkan boo xam ne deful dara yow de Xudar indeeti nga fi mbir fekk ba ñuy ànd yonent yàlla Xudar dafa siñante woon ak yonent yàlla Muusa ne ko lu ma def neel cell ba ma pare ba ma firil la ko waaye doomu aadama ak yàkkamteem ak dogalu suñ borom bañ demee ba page bii may wax ci alquran jeex nga wëlbati ko beneen page ba muy tàmbalee ci xisib ma qaala alam aqul laka innaka lan tastatia ma'iya sabra ba mu koy firil ñett yam def ba mu yegsee ci xale bi def na ko wa amma alxulaamu fa kaana abawaahu mu'minayni daal xale bi nga gis ma rey ko nag yow Muusa mooy baayam ak yaayam dañoo nekkoon ñoo xam ne mu'minayni ñu gëmoon yàlla lañ gis nga foofu waxul ko sax muslimayni ndax kenn ku ne xam ne ne darajatul iman moo gën a kawe darajatul islam Xudar lan la ko ci tegal nee na fa xashiina ñun ñu ragal Xudar nee na ma ragal an yurhiqahuma tughyanan wa kufran xale bi yóbbee ndayam ak baayam ñu beew weddi yàlla subhanahu wa taala lu ko waral mooy xëy na ndayam ak baayam bëggeel giñ ko bëggee woon loolu la borom xam-xam yi tafsir yi waxoon ndax doom léeg-léeg dana yegg foo xam ne ci bëgg gi ko ndayam ak baayam di bëgg su leen laajoon bakkan sax boo maytul ñu ray bakkan ngir doom ji doom jooja foofu la yegg doom joo xam ne kat day fekk ndeyam ak baayam ñu gëm yàlla ba àgg ci darajatul iman mu man leen a yóbbee ñu àgg ci beew ak kéefér jooju doom moom faat ko faagaagal ko ci saasi moo gën mu fii dund moo tax mu teg ci ne fa xashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra lan la ci suñ borom teg mu ne fa aradna an yubdilahuma xayran minhu zakatan wa aqraba ruhma nee na yàlla subhanahu wa taala bëgg watteel ñaari waajur yooyu si xale boobu noonu ñu rey watteel leen lan doom joo xam ne moo gën foofu waaye doom joo xam ne mooy dàq jokk mbokk ndax doom ju yóbbee ndeyam ak baayam ñuy nekk ay yéefarkat di bew laa shakka ne ko daggkat mbokk bu bona kon léeg-léeg suñ doom yi di judd yàlla subhanahu wa taala di ko jëlaat ci ñun wallahi alladi la ilaha illa huwa la ñuy teewluwaat qissa bii nii boo ko teewloo rek mu woyof tooy suñ borom nee na fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma xayran minhu zakatan wa aqraba rahma kon loolu laa soxla woon ci qissa bi léeg-léeg kon doom ji judd rek mu neex yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu jëlaat ko fa saasa wala mu bàyyi ko mu dund diir bu gàtt mu jël ko wala yu mel noonu lu méttee lay doon ci xolub waajur waaye lu métti teewlu ne doom ji mbaadu doom joo xam ne su màggoon day doon sababu man ak ndeyam ñu àndi weddi yàlla nekk ay yéeféer joojo doom de bañoon koo am sax moo gën mbaadu doon doom joo xam ne day àgg ci fitnaal ñaari waajuram bañ doon ay agresseur yàlla nañ ci yàlla musal mbaadu doom joo xam ne day àgg ci fitnaal ñaari waajuram ba yóbbee leen ñu dem kaso mbaadu doom joo xam ne waliyaasu billahi day doon doom joo xam ne su màggee day yóbbee ñaari waajuram indi leen gàcce ci penc bi waliyaasu billah mbaadu doom question yooyu ngay kii di ko jéem a répondre day dem ba soulager la nga yëg ne yow mi ñàkkoo dara fi may mujjee mooy kenn ci magi lislaam yu baax yi yàlla subhanahu wa taala dafa jékki-jékki jël kenn ci njabootam kenn ci doomam faat ko
ba muy taxaw di waar nit ñi di leen xutba bokk na ci lam santoon lam wax daf ne alhamdulillahi alladi axada minni waladan wa abqa minni awlaada maa ngi sant yàlla mi nga xam ne bu jëlee jenn doom it desal na fi ay doom yu bari xoolal loolu yàlla mi nga xam ne bu dee jël na jenn doom bàyyi na fi doom yu bare kon lii daal mooy liñ lay laayee biir fàttalekul ne kii yàlla yóbbu tey subhanahu wa taala bu ko fi bàyyi woon bu màgg nu muy mel yàlla rek a xam lu mu lay yóbbee yàlla rek a xam ndax kat bul fàtte ne alquran wax nañu ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna yàlla nee na am na ci seen doom yi ak seen alal yi yoo xam ne fitna lañ ci yéen doom ju lay weddiloo yàlla jooju doom moom wala yaasu billah yàlla nañ ci yàlla musal bañ koo amanoo gën doom ju lay rayloo nit bañoon koo am moo gën doom jo ñaata dooma fi jut yoo xam ne seen waajur fañ leen dugal dañ naan ji doom de moom maata day taale bañoon koo am moo gën kon fàttaliku lool ñaareel bi mooy jël ko suñ borom subhanahu wa taala jël soo ko muñee sàkku tiyaaba inchaa allahu taala daf lay faral bakkaar di la yëkkatil ay tiyaaba ñetteel bi muñ ci boppam yàlla daf ñoo leeralal ci alquran ne fayam kenn du ko natt wax ca suratu zumar ne innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi gayri xisaab nee na yowmal qiyaam ñi doon muñ yàlla bu leen di fay da leen di jël di leen tibbal rek kenn du compter liñ leen di fay dañuy jël rek di leen jóoral di jox ñuy di jóor rek di jóor rek ba keroog ñuy doyal kon yàlla ñu borom bi subhanahu wa taala defal xol muñ ci nattu yi ak musiba yi te it bokk na ci ponki ngëm yàlla al imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi mooy gëm dogalub yàlla bu neex ak bu naqari gëm dogalub yàlla bu neex ak bu naqari yenn xew-xew yi léeg-léeg suñ borom daf ci natt ab jaamam di ko natt di xool ndax jaam bi lim ne gëm na yàlla ndax dëgg la wala du dëgg axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun yàlla nee na ndax nit ñi dañoo jorta ne dañ naan gëm nañ yàlla rek ñu bàyyi leen noonu te kenn du natt ngëm yàlla gi ndax wër naam wérut ndax dëggu naam dëggut te wala qad fatana alladina min qablihim te yàlla nee ne natt woon naa ñi leen fi jiite woon fala yaalamanna allahu alladina sadaqu wala yaalamanna alkaadibin ba xam le ñi ca dëgg woon ak ñi nga xam ne lañ doon wax du dëgg yàlla na borom bi subhanahu wa taala boole ñu ci jaamam yoo xam ne saa bu ñu nattoo fekk ne dëggu nañ saa bu ñu nattoo fekku ne ngëm yàlla gi ñuy woote woo dëggu nañ ci kon daal lii ay kàddu yu néew la woon ñu ngi dellusiwaat di la jaale di la massaw bu baax a baax a baax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu